أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سبيل الديوان وتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi dellusiwaat nañ ci seen tafsirul quran bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi mu mel ne suñu bind bi ñu mujjoon a nafar ak yéen àndoon nañ ak yéen ba ci mujjantalu suratul ahzab kon suñu bindu tey ñu war a tàmbalee ci bopp suratu saba di saar woo xam ne mi ngi wàccee makkatul mukarrama waaye am na ci biir aaya booy fekk ulamaaw tafsir wax ne mi ngi wàccee madinatul munawwara te mooy aaya wa yara allazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq wa yahdi ila sirati asisil hamid boobu almufassiruna yi dañuy wax ne mi ngi wàccee madinatul munawwara waaye saar wi moom mi ngi wàccee makkatul mukarram saar wi nag saar la boo xam ne jàngale na lu bari ay aayam mi ngi toll ci juróom fukki aaya ak ñeent 54 aaya jàngale na kenn borom bi subhanahu wa taala kattanam gi waaye jàngale na lenn ci tawxiid jàngale na it ni suñ boroom di jëflante bu ëllëgee yowmal qiyaam ak ñi ko gëm waaye na may fayee ñi ko weddi waaye nettali nañ tamit histoire bu siiw histoire boo xam ne bokk na ci histoire yi gën a gudd ci histoire yi alquran nettali muy waa Saba nekkoon ca Yaman nettali na ci lu bari ndax daanaka arab yi seen maam foofu la bàyyi ko yu baree bari ñi ngi bàyyi ko ci ñoom moo tax kon saar la boo xam ne jàngale na lu bari bismillahi rahmani rahim alhamdu mboolem xaaju cant yi te mooy melaw sax tey rafet te du dañ mukk di ñaaw lillahi aji nekk la di ñeel yàlla alla si yàlla ma nga xam ne laxoo ñeel na ko maa fi samawaati li nekk ci juróom-ñaari asamaan wa maa fil ard ak li nekk ci juróom-ñaari suuf wala xuute ñeel na ko xamdu cant fil axirati ci àlaxira waxoote moom yàlla alxakimu aji xarañ la alxabiru aji daj kumpa la ba tax na daj kumpaam googu yóbbu na ko ci yaxla mu xam na maa yàlla julliy dugg fil ard ci suuf wa maa ak lépp loo xam ne yaxaruju day génn min haatu këj suuf wa maa yansilu ak lépp loo xam ne day wàcc rek mina samaa yi bàyyi ko asamaan wa maa ak lépp loo xam ne yaxaruju dana yéeg fiihaa ci asamaan kon daal waxu moom yàlla raximu aji am yërmande la alxafuru te ab baale waa kon la ab jéggale waa kon la lii lépp kat jullit ñi way gëm yi ñi ko gëm ñoom la yàlla di fay aw yiw waaye ñi ko weddi nag ñoom ñooy wax lii waxaala day wax allazina gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ naan laa tatiina du ñu dikkal saatu bis penc yàlla ne xul waxal yow muhammad ibnu abdullah yow yonantu bi alayhi salaam waxal ne leen balaa axa kay wa rabbi giñ naa ci sama borom ne la tatiyannakum dana leen dikkal yàlla moom nga xam ne aalimul xaybi mooy aji xam li faddu te laa yaxsubu dara na buut ci moom dara faddu ko xanu walif ko misqaalu darratin lu toll nekk dara te mooy loo xam ne tuuti na sax ba gën a tuuti pepp suuf loolu fadduwut suñ borom moo xam loola fi samawaati ci juróom-ñaar asamaan la nekk wala fil ard du caagi ne mu nekk ci juróom-ñaari suuf wala asqaru du caagi ne mu nekk lu tuuti min daalika ci loolu le wala akbaru du caagi ne lu ko gën a rëy illa fi kitaabin dara dafa nekk ci téere rek mubiin ba aji bir ñi gëm lii te mooy jullit ñi léegi see dana fay àlla si na gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati lu baax te mooy jëf seeni farata teg ci seeni nawaafil yàlla nee na ulaayka gaañoo ñu le lahum ñel la leen maxfiratun njëggal wa risqun ak wërsëg karimun buy aji tedd mooy wërsëg woo xam ne bu yaatu la ñooñu day ñooy way texe yi waaye wala si na ñi nga xam ne saxaw dañuy dox
muhaajisiina di way lottuloo fi ayatina suñu aay yi suñu kawteef yi suñu alquran ji ulaayka gaañu ñoo ñi le lahum ñe leen azabun mbugal min rajzin moo xam ne day bàyyi ko ci mbugal moo xam ne alimun bu tar lay doon ñooñu bu ëllëgee loolu la leen yàlla subhanahu wa taala di faye wa yara dana gis nag allasina ñi nga xam ne utul ilma joxeeb na leen xam-xam allasi la nga xam ne unsila wàcceem na ko ilayka ci min rabbika mu tukkee sa borom danañ gis ne huwa loolu alxaq mooy dëgg wa yahdi dana gindi ila siratil jëme ci yoon al azizi ba di al azizi yoonu ka nga xam ne aji xarañ la te mooy suñ borom al amidi ka di ab santa kon bu ko defee nag dafa am ci musrikoona yi ñoo xam ne dañ daan wax waxu yëjjët loolu melaw doomu aadama la doomu aadama léeg-léeg mu wax dara nga jàpp ne lii daf ko wax ngir rafetal waaye fekk daf ko wax ngir làq ca ak ñaawal maanaam léeg-léeg nit wax dara ngir làq ca ak weddi ca wax ja léeg-léeg nit wax dara ngir làq ca ginnaaw loo xam ne dala caa bëgg a reetaanu yëjjët loolu nag la musrikoon yi doon wax ci aayaat yi wax yii ñu doon wax yonent bi alayhi salaam dañ ko doon wax nag wax joo xam ne dañ caa làq ak yëjjët moo tax mu ne waxaala wax na àlla si ne gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ dañ doon wax naan waaw hal nadullukum ndax duñ leen tegtal ala rajulin ci benn waay boo xam ne ma ngay wax naan yu nabbi ukum dana leen solo danañ leen leeralaat iza musiqtum bu ñu leen coppatee seen yaram ya kulla mumassaqin gépp coppate ci biir suuf innakum naka yéen la fi xalqin da ngeen nekkaat ci bind jadidun bu bees mu tëdd ko ni ñu doon wax loolu ngir reetaan ko naan waaw du ngeen ñëw ñu wax leen benn waay boo xam ne ay waxam day mooy nee na bu ngeen faatu woon bañ dugal leen ci biir suuf ba nga xam ne coppati nañ ñeppati nañ seen yaram yi ba yaram yi tàqali ko ak yax yi waa jooju day neenaay bu ëllëgee danañ leen bindaat ngeen beesaat tàq bañ wax leen la ngeen doon jëf ndax du ngeen ñëw ñu tegtal leen koy wax lu demee noonu maanaam ñu ne daal wax jooj daal dafa dàq ba am na ku koy wax maanaam di ko reetaane yonent bi moo tax ñu naan hal nadullukum ndax du ñu leen tegtal ala rajulin ci waajoo xam ne nee na yunabbi'ukum dana leen solo mooy dana leen wax ida muziqtum waxtu wu ñu ñeppatee seen yaram yi kulla mumashaqin bépp ñoppate ci biir suuf ne innakum nag yéen la fi xalqin da ngeen delluwaat nekkaat ci bind jadidin bu bees ñoom day ñu ngay wax naan iftara moom day duutal rek ala lay war a yàlla kasiban ay wax yu dul dëgg ñoom day loolu lañ doon wax naan yonent bi loolu lay wax am bihi wala ñu ne wala dafa nekk ci moom sax kay jinnatun saddum jinne am ñu ne kooku de li mu wax jinne ko jàpp rek waaye li mu wax teguwul fenn loolu lañ doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax boo jàngee alquran da ngay xam ne ku baax faaw ñu wax la ab safaan bal li fi ne àlla si ne ñi nga xam ne laa yuminuuna duñ gëm nag bil axirati bal mooy bal la si ne ndaal gaa ñi nga xam ne balil la si ne ndaal gaa ñoo ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axirati ci àlaxira fil azab danañu nekk ci mbugal wa dalaalin akuk sànkute gu ànd ku réer baa ngi den nga aji sori yërmande yàlla afalam yaraw xanaa gis ñu ilaa ma bayna aydihim li nekk ci seen kanam wa maa xalfahum ak li nekk ci seen li nekk ci seen ginnaaw mina samaay tukkee ci asamaan wal ardi ak suuf yàlla ne inna sha bu ñu sooboon naqasifu danañ leen noor bihim ñoom ñoo ñu le al arda suuf si bu ñu neexoon ñun yàlla dañ leen di naqal rek ci biir suuf si aw wala kay nusqat ñu rotal alim seen kaw ki safan daggit mina samaay bàyyi koy asamaan gisoo yàlla moo wàcc asamaan seen kaw de waaye nee na bu ñu sooboon ñu naqal leen nuural leen ci biir suuf mbaa ñu wàcc aw dogit rek bu bàyyi ko asamaan mu ne ina fi daalika nekk na ci loolu le la aayatan di ay kawtéef li kulli abdin ñeel bépp jaam boo xam ne munibin aji delluwaa kon la ci boroomam maanaam kuy tuub tey dellu ci yàlla bàyyi na wax jooju mi ngi net li leen ci xissa yonent yàlla daawud alayhi salaam nekkoon ab yonentu boo xam ne yàllaa ko wutaloon ci kaw suuf yonent yàlla daawud boroom xam-xam yi dañuy wax ne téeméeri at la dund ñu ne dafa gàtt fan boo ko nattalee ak yonentu ya bokk na ci ñi gën a néew luñ dund moom ak yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mi ngi dund juróom benn fukki at ak ñett yonente yàlla Isa 3300 moom mi téeméeri at la dund boo xoolee doomam jadi Suleymaan sax moo ko ëpp lu mu dund daawuda yàlla daf ko mayoon xéewal googu nag la yàlla di wax fii te mooy yàlla da ko mayoon mu daan liggéeyee mbubbi koŋ moo tax ñi wax naan ñi liggéey menuisier métallique mooy seen maam wàllu weñ ci la daan liggéey ay xeej
daan liggéey ay jaasi ay mbubb yoo xam ne koŋ la ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu weñ ak përëm waaye liggéeyam ba daa wuuteeg nit ñii di liggéey tey ndax bu dee fii ñii liggéey ci wàllu weñ ak la ca aju bala ñoo mën a jëfandikoo weñ ba dañ koo tàngal wala ñu yor loo xam ne dañ koy rof ci courant bi ngir nooyal weñ guñ bëgg a nooyal mbaa dagg ko nuñ ko bëgg a dagge yonent yàlla daawud nag alayhi salaam yàlla daf ko mayoon moom ci weñ yi ak lépp loo xam ne dafa bàyyi ko ci moom bu koy liggéey du tàngal du def dara fu mu ko jëmale ci loxoom rek foofu lay jëm nu mu bëgg mu mel rek noona lay daal di mel yàlla suñ borom subhaanahu wa taala may ko nag ba noppi daal ne ko nag liggéeyal te nga xarañ ci liggéey bi gis nga boo digloo aayaat yi da nga ciy dégg ne yàlla nekkate liggéey bu nit di liggéey rek bëgg na mu doon liggéeyu qualité liggéey boo xam ne bu xarañ lay doon ndax dafa wax yonent yàlla daawut ci biir ne ko na nga ko liggéey bu baax te li ngay liggéey na nga ko xereñe ndax man yàlla lépp loo def xam naa ko kon yow miy liggéey bàyyi ci xel bu baax ak loo mën di liggéey la ngay liggéey na nga ci xarañ te na doon liggéey bu set buñ la liggéeyloo qualité nga liggéey qualité bu baax te bañ a liggéey quantité boo xam ne qualité lañ ca soxla woon bu ko defee nag yonent yàlla daawud yàlla may ko loolu ba pare mayaat doomam suleymaan alayhi salaam yàlla mayaat ko tàggatal ko ngelaw li xam nga nit ki bëgg a tukki fu sore sori day daal di jël avion mu jaar ci ngelaw li rek dem te avion bi lim la yóbbu moom avion bi lim la yóbbu ci ay waxtu boo ko bëggoon dox mën naa doon ay weeri weer léegi nag yonent yàlla Suleymaan loolu la ko yàlla mayoon yàlla ne may naa Suleymaan muy war ci ngelaw li lu nit war a dox weer mën naa xëy dox ko lu nit war a dox weer mën naa gont dox ko man yàlla maa ko may loolu ba pare may naa ko kat moom Suleymaan di doomi Daawuda jinne yi di ko liggéeyal ci kanamam te ku mooy ndigalam ci ndigal lim la digal man yàlla ma mosal ko mbugal mu tar kon yàlla mayoon na leen yàlla ne may naa ko tamit moom Suleymaan la wax ci ngelaw li waaye mu nee na may naa Daawuda tamit muy liggéey ay jumtukaayu xare waaye di liggéey ay tamashil saari estati ay bagaan yu mag yu xóot yoo xam ne day sax nga xam ne mën naa doon ay dencuwaay yàlla ne lii day maa leen ko may kon nag da ngeen ma sant ci lii ma leen may waaye ànd ak li ma leen di may li mi bari borom bi subhaanahu wa taala nee na waaye ci jaam ñi daal ñu néew ñoo ci sant bu ko defee nettaliwaat na tamit ci génn àddina ak Suleymaan al mufassiruna yi wax ci ay wax yu baree bari ba demee ci ulama tafsir dañuy wax ne Suleymaan alayhi salaam bi mu liggéeyloo jinne yi li nay ci ak seenu caay-caay bu ñu xamee ne Suleymaan génn àddina duutuñ liggéey dañuy arrêté te liggéeyoo daa war a àgg ñu nekk fa nag di liggéey Suleymaan génn àddina bu yàgg fekk mi ngi téye benn dokkam bu gudd mooy yat yooyu nga xam ne mag ñi dañ ko daan yor waaye bokkut ak yat bi nga xam ne bu gàtt lay doon bii nag day gudd ba mën naa am sax mu sut la waaye ñuy téye ci digg bi Suleymaan ñu ne moom la téye toog ci kiyam bi fekk génn àddina lu yàgg te jinne yi yëguñu ko biñ demee ba benn max di dox ba àgg ci bant bi daal di max bant bi lekk ko comme bant bi ci la sukkandiku woon bant bi daal di rot Suleymaan daal di rot jinne yi xam ne génn àddina li ëpp ci ulama tafsir la ñu wax waaye am na ñoo xam ne dañoo weddi loolu dañu wax ne Suleymaan génn àddinaam nga demewul noonu ndax loolu su amee woon noonu loolu dana doy waar ñenn ñi dañ ne Suleymaan dafa liggéeyloo jinne yi bi mu leen dee liggéeyloo ñoom ñu ngi ci ginnaaw dëkk bi di liggéey Suleymaan nag ci biir Suleymaan génn àddina ba ñu denc ko ba yatam bi tege noonu kenn ci jinne yi moo dugg ci dëkk bi gis yat wi bi mu gisee yat wi max gi daal di koy lekk mu gis ne kon yat wi dem ba max gi lekk ko daal borom gëj na ko yor ci la xame ne kon daal Suleymaan faatu na mu dem wax ko ñeneen ña ñu ne waaw kon falamaa xarra tabayyanatil jinnu lan moo tax bi aay waxee ne bi mu rotee rek la jinne yi xam ne kon faatu na ñu ne falamaa xarra gi dafa delluwaat ci yat wi kon daal ulama tafsir wax nañ ci ay wax yu bari donte boo demee ci tafsir yi mag ñi gënoon a xam ci réew muy Jalaalayni ak yi ci aju ñoom daal xissa bi ma njëkk wax loolu lañ gëm te mooy téye gi mu téye yat wi rek bi mu demee ba max gi lekk ko daal ñu ne dabatul ardi ñenn ñi ñoo ko tuddee ak max rek waaye mooy luy dox ci suuf waaye daal dabatul ardi mooy boo ko doon xool ci firin mooy loo xam ne day yukkat di dox ci kaw suuf mën na nekk max mën na nekk leneen waaye da ngeen xam ne rek wuuteeg borom xam-xam yi daal raxma la yërmande la ci jaam bi
ayat yooyu nag la suñ borom di wax ci aaya yi moo tax mu ne wala xat dëgg-dëgg aatay naa jox nañ daawuda yonentu yàlla daawud min naa mu tukkee ñun fadlan ay ngëneel ne ko yaa ji baalu yow doji aw bi na nga tàpp te sabbal maahu ànd ak Suleymaan wa tayra ak njanaaw yi wa àlla na ñu nooyal la ñël ko xadiida weñ yi ñu nooyal weñ yi lool ci kanamam ne ko ani yow daawuda ihmal liggéeyal saabi xaatin yu jot ay mbubb yu jot na nga ko liggéey wa xadir te nga xarañe fii sardi ca liggéey ba maanaam nga xarañe ko daal yi ñu war a rabb ko yi nga xam ne dafa war a am ay gi rafet lool na nga ko xarañee na nga ko liggéey bu rafet kon gis nga yàlla bëgg na daal nit ki lu muy liggéey mu xarañe ko ndax dana ko wax xadir na nga xarañe fi sardi ca liggéey bi wa amalu na nga jëf saalihan lu baax na doon liggéey boo xam ne bu mu joogaane liggéey bu baax ini naka man yàlla bi maa taamaluuna ci lépp loo xam ne jëf ngeen ko basiru aji xam laa ko wali Suleymaana ñeel Suleymaan riixa ngelaw yi xuduwuhaa ci xëy saxrun weer waxoon naa la ko lu ñu war a dox weer mu xëy dem doxi ko warawaawuhaa gontu ba tamit saxrun weer la gontu weer it mu gontu dem doxi ko rek wa asal naa yolal nan laxu ñeel daawuda aynal xetri saw ndey premier wa minal jibaali am na ci jinne yi man koo xam ne yaxmalu da koy liggéeyloo bay na yedey man yaxmalu ñoo xam da leen di liggéeyloo bay na yedey ci kanamam waaw bi isni rabbihi waaye loolu lépp nekk ci ndigalu suñ borom waman képp koo xam ne yashaq jeng na minhum ci ñoom xan amrina suñ ndigal nu siqoo danañu mosal ko min azabi mu tukkee ci mbugal saxiirin ba aji tar te mooy mbugalum saxiir muy mbugal mu méttee métti yaxmaluuna dañuy liggéey la ñil ko maa yashaaw lu ko soob minal maxaarib bi ci jumtuwaayu xare nga xam ne dañ daal liggéey ay maxaarib yoo xam ne yu bari lay doon mën nga cee taxaw yéeg di xool li tiim dëkk bi mën a xool fu noonu di jóge ak yi ci ajo yëpp mayoon nañ ko ñu koy liggéey ci weñ wa tamazila ak ay nataal ay esthétique yooyu yëpp yu mag ñu ko daan def wa jifaanin ak i bagaan yoo xam ne day rëy lool kal jawaab ba mel ne ay pax ñu mën cay denc yëpp wa xudóorin ak i bergen rachiyaatin yooy way sax di sampe yàlla ne ihmalu liggéey leen aala daawuda yéen njaboot daawud sukkuran ngeen di way sant yàlla waaye waxaali lu néew min xibaar yi sama jaam yi shakuru ñooy ay santa kon yàlla na fa lama xadee naa ba ñu jeexalee te dogal xale yi ci moom Suleymaan mawta dee muy ak faatu maa dallahum tegtalu leen ala mawti yi ca faatoom nga illaa daabatul ardi lu dul rek daaba suuf ga ñi ne max la taakulu muy lekk min shaatahu yatam wam daan sukkandikoo fa lama qarra ba nga xam ne rod na taba yanati la birne jinne yi an law kaa lañ xam ne kon faatu na yàlla ne an law kaanu bu ñu nekkoon an law kaanu bu fekkoon te den ñu nekk ñoom jinne ya yaxle moo na di xam xayba la nga xam ne fàddu na nëbb na xamuñu ko de ndax buñ ko xamoon yàlla ne na maa labisoo duñu sax kon fil azabi ci mbugal muhin bi aji bir kon daal boo xoole ay yi da nga gis ne sax ñi wax xese bu njëkk bi gën a not daal seen wax ji moo gën a yenu maanaa moo tax mu ne maa labisu soxut kon duñu sax bu fekkoonte ne jinne xam nañ lu fàddu kon duñu sax de fil azabi di nekk ci mbugal muhinin bay aji doye di ci ñoom